dimanche live bu ngeen di gis dimanche bu may def ñu ngi tudd les délires du dimanche donc dimanche c'est pas très politique c'est des thématiques qui tournent autour des relations entre hommes et femmes au Sénégal donc ne l'oubliez pas chaque dimanche dañuy def live mais live bi ce sera pas vraiment politique live boo xam ne c'est entre Sénégal góor ak jigéen te trouver des solutions entre les couples les relations nit yi ni ñu nekkee ni ñuy góor yi ni ñu gisee jigéen yi ni ñuy gisee góor yi ak nu ñuy war a nan lañ ko war a doxalee pour mu gën a rafet ci diggante yi gën a baax xam nga et tout ça ñu mun a jur benn meññeef boo xam ni meññeef boobu bu ëllëgee dinañ toog à la place de Mollah Morgun de Guy Marius Sagna de Ousmane Sonko de keneen ak keneen doon ay patriotes doon ñu ambitieux ñu bëgg seen réew ñu taxaw gi gar seen bakkan ngir seen askan et cetera loolu la ñu donc chaque société hérite de la jeunesse qu'elle mérite donc dañuy nekk di travail société bi préparer société bi mentalement spirituellement à ce que nit yi di commencer di xam ku ci nekk xam sa waree papa bi yaay bi doom bi sët bi jarbaat bi ñu réformer la famille sénégalaise la famille africaine quoi donc ci loolu lañu nekk donc thématique yi jàppale ni chaque dimanche les délires du dimanche la dañuy dugal góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp wax seen xalaat ci thème bi bon tey thème bu ñuy waxtaanee bu ma décidé préparer ko ngeen jàpp ko avant ñoo kii question bu njëkk mooy lan moo tax góoru Sénégal yi di am jabar di doxaan bu ñuy wax nag lan moo tax du ñëpp mais ñu bëri ci ñoom feebar lañuy li faj kenn du faj lu feebaru donc lu feebaru kenn du ko faj donc bu ñuy ñëw fii dañuy ñëw lu faj feebar góomu deewaale yi lan moo tax góoru Sénégalais yi di am jabar di doxaan deuxième bi mooy lan moo tax Sénégalais yi di takk réellement des femmes lan moo tax ñuy takk ay femmes 1 2 3 4 est-ce que yàlla rek moo tax est-ce que du seen plaisir est-ce que du ay dañoo caga est-ce que et cetera ñu may invité ñu may nar a dugal ñooy wax lan moo tax góoru Sénégalais yi bëgg di dajale ay jabar 4 3 2 et cetera lu waay wax rek ne lii moo tax développé ko lan moo tax ma xam bon dañoo feebar dañu bëgg sexe rek parce que wala dañuy def yàlla wax est-ce que ñu ngi koy def sax et cetera loolu mooy deuxième troisième bi mooy pourquoi jigéenu sénégalais yi maanaam sénégalaises yi bëgguñu wujjee lu tax bëgguñu wujjee sinon bu fekkee elle accepte di wujjee yan contrainte ñoo ko waral lan moo leen pousser à ce que ñuy accepter wujjee bu dee bëgguñu wujjee léegi lan moo leen di pousser à ce que ñuy mujj di wujjee lan moo leen di pousser ci accepter wujjee finalement mooy troisième bi quatrième bi nag mooy est-ce que jigéen ñi dañuy sëy te yàlla tax wala ndax dañuy sëy ndax confort maanaam voiture verger villa le voyez-moi lan moo leen di dugal réellement ci sëy lan moo leen di fay toogloo loolu donc loolu mooy thématique yi tey yoo xam dañ koy débattre naa dugal nit yi ku ci nekk wax sa xalaat wax li nga yëg ci thème bi lan moo tax góoru Sénégal yi di am jabar di doxaan lan moo tax sénégalais yi di takk di réellement ay femmes 1 2 3 4 dañuy lan moo tax pourquoi jigéen sénégalaises yi bëgguñu wujjee sinon si elles acceptent di wujjee yan contrainte ñoo leen ko poussé ñoo leen ci poussé lan moo leen di poussé ci accepter wujjee finalement quatrième bi mooy est-ce que dañuy sëy te yàlla tax wala est-ce que dañuy sëy pour alal pour confort ay voiture ay verger ay villa ay chaîne or et cetera nekk à l'aise à l'abri du besoin des soucis lan moo leen ci poussé donc tey loolu mooy thématique bi on va essayer de prendre des gens par-ci par-là donc loolu la quoi loolu mooy thème bi donc sinon j'introduis vite fait pour bien comprendre parce que comme je pense bien que vous suivez très bien l'actualité du moment. C'était le Covid mais maintenant ça parle plus de Covid tout simplement ça parle plus de Covid parce que
entre Ukraine ak Russie gis ngeen nu mu demee et que instant yi ñu ngi ci pourparlers yi parce que Ukraine dañoo am déception quand même par rapport ak l'Union européenne dañoo am déception par rapport ak OTAN parce que vraiment ay seytaane lañ dañ leen jàppoon di leen suuxal Ukraine pour mu ñëw boo leen calculer xam ni boo gisee OTAN di rey boppam pour Ukraine ñëw bokk ci ñoom amulu leen benn intérêt Ukraine amuñu doole boo xam OTAN soxla na leen réellement donc OTAN lu tax mu jéem a jël Ukraine bu ko boole ci boppam loolu lépp pour mun a jege rek Russie la mun ko wërngal képp pour mun ko dissuader pour mun ko toroxal pour mun fa implanter seen i base donc Ukraine nag dañoo am déception parce que bu ñu leen poussé ci affaire boobu noonu pour à ce que ñu réclamer pour bëgg a daw bàyyanteeg Russie dem seen yoon da leen di jural problème bi moom mooy président ukrainien bi da ko wax da leen ne yéen sax seen réaction yéen waa OTAN yéen waa Union européenne leerul parce que boobu ba léegi jógu leen taxawu leen ma xam nga lan lañ ko tontu ñu ne non moom Ukraine ñoom OTAN que ce soit OTAN wala Union européenne parce que nee nañ ñoom Ukraine bokkul ni Union européenne ni OTAN donc amuñu droit ñoom di réactionner foofu fu yóbbu seen base wala seen armée di xeex loolu lañ wax Ukraine parce que Ukraine nee na leen yéen a ma poussé ci lu mel nii mais da ngeen maa bàyyi ci xeex bi kii envahir na sama dëkk ba nangu ko ngeen bàyyi ma ci xeex bi ñu ne ko non ñun mënuñu dem foofu di fa yóbbu ay soldats parce que yow bokkoo OTAN bokkoo Union européenne donc loolu lañ ko tontu ça montre que ñoom pare wuñ pour yóbbu fa dara parce que nee nañ Ukraine bokkul Union européenne bokkul OTAN donc dañ ko trahir léegi nag ñoom comme président ukrainien bi dem na ba xam ni ñële ay fenkat lañ dañ ko ci doon dugal dañ ko trahir moo tax moom léegi fu ne ni nangu na ay pourparlers nangu na négocier ak Russie te lu ñu leen waxoon ci début bi Vladimir bëggul guerre dañ ko diaboliser dañ ko tilimal dañ ko taqal mais Vladimir bëggul guerre te bu mu woowee Vladimir nee na ko kaay ñun waxtaan kaay ñu négocier parce que ay doomu ndey lañ ñun ñoo bokk boo lakkee ma lakk boo tàkkee ma tàkk ndax dañ ma tàkk ku tàkk lu mu tàkk la lay tàkkal kon nag ngir yàlla kaay ñu waxtaan moo gën seytaane yële dañuy jéem a jaxase ñi reyante suñu biir gis ngeen leen nee nañ bokkoo OTAN bokkoo Union européenne donc amuñu droit di la yónnee ay soldats loolu naan ay dañ koy yónnee ay armes xam nga ni ñii buñ bëggoon jàmm duñu yónnee ay armement Union européenne bi ak OTAN nee nañ dañuy yónnee Ukraine ay armement kooku kay daa bëgg nga guerre kookoo seytaane nag ngay jàppanteeg sa jabar sa ay say nit yoo xam ni démb ay noonu lañ ñëw naan dañ lay jox ay armement au lieu ñu xeexal la wala ñu àtte la ñu ne déedéet léegi dañ lay yónnee ay armement mi ngi mel daal ngay xeexal sa jabar am ay nit yu ñëw jox la baax nga ko jam ko am ñu lay jox ay xeer naan dóor ko tojal bopp bi am ñu lay indil suuf naan la am sëlëm ko ne wax xol ko toog fee naan xol ko noonu la OTAN di def ak Union européenne parce que fu nekk nii au lieu ñu yónnee ay soldats ñu ne waa ji bokk ci mais waa ji bokkul Union européenne bokkul OTAN lan moo tax nga koy envoyé nga bëgg ko envoyé ay armement lan moo tax nga bëgg ko envoyé ay armes lan moo tax ñëwul xeex yow yaa ko poussé ci xeex boobu ñëwul jàppale ko ci xeex bi léegi lan moo tax nga toog fee naan da nga koy yónnee ay armement yow yaa tas lu mu tudd sëy boobu noonu yaa fekk jëkkër ak jabar yi sëy nga tas ko yow OTAN yow Union européenne nga tas seen diggante ba pare au lieu nga ñëw ñu ko jëkkër ji di nokk jabaram nga taxaw fële naan ay wuy xol ko am suuf saa ngi nii sëlam ko am xeer nga doo ko ci bopp sa waay kooku saytaane la ay saytaane lañ moo tax léegi jabar ji bu mu sonnee xam ne jëkkër jee ko mun di ko dóor ay golaal yi di ko suqi di muqi bu mu jommee Ukraine commencé nañ naan day ay pourparlers dañuy waxtaan léegi nag ki nga xam ni moo waral waxtaan boobu noonu muy Belarusia beneen dëkk la buñ takkaloon moom tamit Belarusia moom moo dox loolu pour ñu waxtaan léegi déglu leen saytaane yooyu OTAN ak Union européenne léegi ñoom nee nañ sax
Bélarussia seytaane la Bélarussia seen dëkkandoo la léegi Union européenne ak OTAN ne Bélarussia sax seytaane la léegi kon ñi ngi jël Bélarussia bi nga xam ne moom mooy seen dëkkandoo bugg leen jiwóole ñu nekk benn parce que ñoom ñëpp boo fa nekkoon woon benn lañ loolu benn dëkk la ex-URSS benn dëkk la mooy Union soviétique léegi Bélarussia bi nga xam ne mooy dox diggante bi di seen dëkkandoo naan kaay leen yow kii sa jabar la yow kii jëkkëram nga andi leen nekk benn ñoo léegi nag seytaan yële OTAN ak Union européenne di leen joxe naan yow Bélarussia seytaan nga yow génn ci sa yoon naw ci yow te fu nekk nii ña ngi ci frontière Bélarussia di fa def ay pourparlers di fa négocier di fa waxtaan donc ñoom ñu bokk koñ bokk kër nekk benn ña ngay waxtaan te buñ ko deful bés buñ bàyyi seen diggante ay OTAN nekk ci ak Union européenne dina leen taal ñoom buñ sañoon ñoo ñu reyante seen biir parce que ñoom fu nekk nii ku ci nekk ngi taxaw naan dañuy yónnee ay armement léegi nag du Pologne moom mooy imbécile bi Union européenne mooy imbécile bi dinaa leen wax lu tax ñu jara moo tax gis nga ku dem di ànd ak ay OTAN ak Union européenne xamoo sax la réalité de cette guerre là dafa bëri nag ñu xamul dara te dinaa leen wax le vraie histoire bi balaa ñoo dem ci tab bi Pologne dafa ubbil frontière am waa Ukraine pour ñu dem fa ñu daw dugg fa bépp noir ay étudiants noirs africains dañoo tëj frontière yi Pologne dafa tëj frontière yi Pologne am tëju ko parce que Pologne Union européenne la bokk Pologne Union européenne ñoo ne racisme boobu lañ fa def ñoom ñoo wax ni Pologne bu ñu nangu benn africain mu dugg fa étudiants africains yi gars yi waa Ukraine nanguñu ñu dugg ci seen train yi dañ koo ubbi képp ku nit bu ñuul duggoo fa ñoom nit yu ñuul étudiants yi di daw comme ñu neneen ñi ukrainiens yi di dawee parce que nit la rek humanisme la humanité la donc nañuy tubaab yi di dawee noonu la nit yu ñuul yi di dawee nit yu ñuul yi mucc dugg nanguluñu leen métro yi nanguluñu leen train yi ñu dugg ci daw dem Pologne ñoom ñu jël seen oto ak ay taxi daw ba frontière ba ñu ngi leen téye benn nit bu ñu rombul donc ñun nit yu ñuul yi ñun ñoo sonn ñun geeru jàmbur dañ koy jël di leen ko jooyal ñoom bëgguñu ñu guerre bi di tàng yëpp ña ngay def ay ségrégation raciale di seppi nit yu ñuul yi xoolal ñu guerre bi di tàng ñun ñoo toog di jooy ñun ñoo toog Sénégal di xuloo suñu biir di reyante suñu biir ñu naan Ukraine laa ñu naan Russie laa ñu naan yow boo doon nit yow yooyu xoolal ñun ñun lañ boole ci benn saak takku ñu woon ñu leen doo leen dara que ngeen nekk ukrainien que ngeen nekk russe doo leen tous nit yu ñuul yaa ngi fa ca frontière ba fees fa tepp mënuñoo romb te danger la guerre la ñëpp di daw tubaab yi di daw ñu leen di ubbil frontière yi ña nga foofu ñu téye buntu Pologne ci frontière yi ak Ukraine mënuñoo jàll loolu war na leen jàngal de xam nga waxoon naa leen wallahi dinaa ko waxaat billaay ku ci xam sa ndey mbaa nga xam sa baay boo waree réew xam nga boo warte réew xam nga woy boobu maa ngi ko doon déglu sama yaay ko doon déglu ma ne xale bu ndaw dama ko jàpp ba léegi xaw ma ku ko woy ndax dama ko doon dégg sama yaay di nekk ci gaale bi di joob di ko woy ma nekk xale bu ndaw loolu laa ko xaw ma ne ku ko woy dégg benn jigéen la daal billaay ko ci xam sa ndey mbaa nga xam sa baay boo waree réew xam nga boo warte ndax loolu daf maa jàngal parce que maa ngi toog naa wuy maire bi di ko woyantu ma naan wax na dëgg de man nii war ñu maa jàpp ci tuxu yàmbaa de ndax buñ ma jàppee sama nday jii du ma ci génne de tey war ñu maa jàpp ci sàcc ndax buñ ma ci jàppee sama baay du ma ci génne de man donc loolu leçon boobu tax na ma xam ku may fréquenté fan laay dem fan laay teg sama tànk ba suñ jot yàlla tey suñu borom dimbale ma ba ma mucc parce que damaa teel a xam sama ndey teel a xam sama baay xam lu ñu mën xam lu ñu mënul xam lan lañ am capacité ak possibilité ak lu ñu ci amul. Ndeye Seck la tudd merci beaucoup message boobu laa ci gën a jàpp donc loolu daf maa jàngal kon tey jii Ndamelo Siré man bu ma koy déglu booy laa woon xaw ma woon sax kan Ndamelo Siré Ndamelo Siré Ndamelo xaw ma lan Ndamelo Siré wallaay ku ci xam sa ndey mbala nga xam sa baay boo waree réew xam nga kon ku ci nekk ci ñun war ngaa xam la la waru fa nga far foo war a far ñun ñii tey Ukraine won nañu ni ñun tekkuñ dara Pologne won nañu ni ñun tekkuñ dara ñun nit ñuul yi nga xam dañoo sob comme grain de sel sauce bu ñu gis tëmb ci
sauce bu ñu gis ñun daal ñun nit bu ñuul comme grain de sel ñun ci sauce yëpp lañ xam sauce yëpp ñun daal tant que gis nañ sauce bi baax rek dañuy ñëw tëmb ci biir comme grain de sel lu waa ji naan kii daa trempé dans le café espèce de morceau de pain ñun comme ay morceau de pain sauce yëpp la ñuy trempé wu sauce jàmbur bu ñu fekk muy baaxee daal la ñuy bañ sauce buy baaxee daal la ñuy bañ ñun nit ñuul yi sauce bu ñu fekk rek dugg ca doon fa morceau de pain ñu yéey ñu sauce ñu yéey ñun daal morceau de pain lañ lu coow li di bëri yëpp ñu ngi nii war nañu racisme bu doy waar ni seen mbokk yi seen doomu étudiants yi rek ñu nga ca frontière ba ñoom mënuñoo jàll nit yi weex yëpp jàll ne képp ku nit bu weex da ngay jàll képp ku nit bu ñuul ñu takk la nokk la ci biir ne yàllu ci biir yow da nga mérité bomb rey la ñoom ñëpp nee na leen yéen nit bu ñuul waru daw nit bu ñuul dafa mérité bomb ay dellu leen toog Ukraine ñu nokk leen bomb yi foo leen daw jëm ngeen gis ay tubaab yi traversé frontière rek ngeen bëgg a ñëw yéen ko leen yàpp noonu la ñu def te ñu ngi fii Sénégal di werante ko yuuxoo ko saagante seen biir ku nekk di jéem a jaay maa la gën a xam géostratégie maa la gën a xam géopolitique maa la gën a xam duñu am lu sukaay quoi man xaw ma kañ la nit bu ñuul di teggee ko ci coono dafa mel ni dañ ko bind ci xalima safara nit bu ñuul dafa mel ni ci xalima safara lañ ko cappee bindee ko ci xalima safara adduna ñëpp safara lay dund mettit rek ak gàcce ak mettit bu doon rey nit bu ñuul dee doon yàgg benn nit bu ñuul ndox gàcce nii la lañ def sañu étudiants yi ñu ngi noonu toog ci frontière Pologne ba ndeysaan tout seen moromu tubaab yi di romb couleur problème de couleur tubaab yi ngi dugg di génn ñoom ñi ngi dugg de xoolal yéen seen njaboot di njaaba njale téye seen i bagage di dox ndànk ñu leen di ubbi frontière Pologne bi ñuy dugg boo dee nit bu ñuul mel ni man yaa ngi toog ci buntu ba naan nii tubaab yi di romb naa espèce de négro tu fous quoi ici va te faire foutre dedans faut qu'on te bombarde avec des bombes tu mérites les bombes vas-y va te faire foutre tu mérites les ruines tu mérites ñoom ñi ngi fa nii di ñuul yi ndeysaan juste problème de couleur nii di ñuul yooyu problème de couleur moo tax xaw ma kañ la ñuy xam ni bokkuñu ci monde bi quoi xaw ma kañ la ñuy xam ni joxuñu leen cër ci monde bi donc Europe Union européenne OTAN seen wax ji li muy bëri yëpp nee na ñoom armement la ñuy yónnee moo tax it président ukrainien bi dofut muus na ma ngay dem pour waxtaani ji te dinañ trouver ay consensus c'est sûr et certain parce que il a été très déçu vraiment le président ukrainien a été très déçu attente bu mu doon xaaree Union européenne bu mu doon xaaree OTAN finalement jotu ci ñooñu war nañ ko ni bokkoo ak ñun bokkoo Union européenne ni bokkoo OTAN donc amuñu droit yónnee la ay soldats donc mun nañ laa yónnee daal ay xeer ak ay suuf pour xam nga wax la stratégie nga collecte ko wala nga xot ko wala waxal sa waa population ñu jël armement yi ba président ukrainien bi naan population bi jël leen armes yi dem xeex xam ngeen ni kooku manqué na soldat bu demee bay woo population bi à la résistance jël leen armes yi dem leen xeexi kooku manqué na soldat lu ko indi loolu lépp nag kenn kese ko indi loolu lu ko indi loolu mooy Union européenne ak OTAN ñoo koy jural lii lépp dafa ëppal moom tamit dafa ëppal te ñun wax nañ ko bu yàgg mu war a dal léegi nag dinaa leen expliquer benn affaire ngeen comprendre Vladimir Poutine bi ñuy diaboliser moo wax leen dara ngeen xam ko est-ce que xam ngeen ni Russie amul góor jigéen Russie ñoo leen gën a tàng ci xeex góor jigéen tubaab yi yéen xam ngeen bu baax dañoo bëgg a implanter LGBT partout Russie accepté wul góor jigéen ni ngeen ko bañee Sénégal lu ko raw la ko Vladimir di xeexee te loolu daf leen metti nag yéen xamu leen xeex bi dafa doy waar parce que Vladimir c'est pas pour rien ñun ñu bëgg Vladimir dox ñu lekk dox ñu naan on aime Vladimir parce que on connaît qui est Vladimir man Vladimir jom dafa am fulla Vladimir dafa am fayda Vladimir dafa am ngëm-ngëm bokk na ko gëmu dara Vladimir dafa am diine xeex bi yëpp dafa bokk ci dañuy xeex Vladimir parce que seen politique bu ñu yor Vladimir accepté wu ko man gis naa LGBT yi def nañ discours di wax ne nañ leen jàppale ci profiter ñu xeex Vladimir parce que fële ca Russie amul góor jigéen boo ko fa defee ci kaso bi ngay faatoo est-ce que comprendre ngeen loolu
léegi dañuy demaat moo waxaat leen leneen lu ngeen xamul. Vladimir Poutine ñëpp bépp bañkat doomu ndaayam nga woon muy Fidel Castro muy Che Guevara ci yeneen registre. Vladimir a formé des combattants de la liberté en Afrique pendant 4 bonnes années. Vladimir Poutine da ko metti lu ñu rey Kadhafi loolu nee na da ko naqarlu bay bëgg a dee naqarlu ko trop sax. Vladimir Poutine a empêché la chute de Bachar al-Assad et la prise en main de la Syrie par l'OTAN. Vladimir Poutine dem na wàcce fa di xeex ak gars yi pour Bachar al-Assad bañ fa jógee. xeex na pour ñu bañ a récupérer la Syrie par l'instrumentalisation di ko jaaree ci ay terrorisme djihadisme. Vladimir Poutine envoyé na ay soldats am Libye pour contrer l'OTAN kooku mooy Vladimir Poutine. en Centrafrique Vladimir Poutine offrir na leen une solution au dictat de la France. Au Mali, c'est grâce à Vladimir Poutine que France daw génn fa. Vladimir Poutine a donné des assurances au Mali et à Assimi qui sont en train de réussir ce que les troupes étrangères ne voulaient tout simplement pas faire. Vladimir mi ngi koy def Mali. Vladimir Poutine, c'est le refus catégorique des deux puces et de l'imposition des valeurs et de l'agenda LGBT. Russie amul lool amul LGBT l'agenda LGBT bi ñuy xeex Sénégal moom Poutine réglé na ko bu yàgg benn doomu aadama ñu fa deux pistes ñu fa taxawaal ma l'agenda LGBT nom bi nouvel ordre mondial bi Vladimir Poutine da koy xeex. Pour ñu xamul Vladimir Poutine, il a sacralisé la famille traditionnelle, l'orthodoxie religieuse. Vladimir Poutine a construit pour les musulmans russes la plus grande mosquée, Bayt Allah, au monde. Déglu leen de, la plus grande mosquée au monde, Vladimir Poutine moo ko tabaxal jullit yi nekk Russie. Na ma keneen wax da ngeen di xeex seen mbokk kii nga xam ni moom mooy xeex LGBT góor jigéen ñi ki tabaxal les musulmans en Russie la plus grande mosquée Bayt Allah, loolu mooy kooku mooy Vladimir Poutine. Vladimir Poutine bi ñuy diaboliser ku ci topp ci ñooñu di diaboliser Vladimir da nga xamul ni Vladimir yow la gën a jege ka ñoom ndax ñële la Vladimir di def defuñu ko loolu moo tax Vladimir xeexam metti et Vladimir c'est vrai a commencé à libérer l'Afrique des chaînes impérialistes. Mosquée bi dem leen Russie ngeen xool mosquée bi quartier la rafet masha Allah oh weex tàll lumière yi Vladimir Poutine moo ko tabaxal jullit yi Vladimir Poutine. Donc pour l'instant Vladimir est incontrôlable par son système de brouillage bi nga xam ni ñoom américains yi OTAN ak Union européenne mënaguñ ko pour l'instant décoder. Donc lu la jege muur say bët la ñuy wax lu la jege muur say bët parce que faut pas oublier que les Russes empêchent de communiquer et de se déplacer les uns par rapport aux autres.
te mi ngi ak armement lourd de nouvelles armes de combat. Vladimir, c'est un portrait réaliste et historique. Lu tubaab bi jéem a surnommé la terreur parce que ñoom dañoo am benn vision boo xam ni kuñ bëgg a diaboliser la kuñ bëgg a tilimal la. waaye c'est grâce à lui que beaucoup d'Africains ont connu l'histoire de Black Wall Street. Exactement. Parce qu'il a fait un discours là-dessus. Donc nañu bëggee diaboliser Vladimir Poutine dina wax ni kii terroriste la kii raykatu nit la et cetera parce que arrangé wu leen léegi nag loola jegee muur say bët. Vladimir il est intelligent parce que xam na ni gars yi bu ñu ko jege sës ko rëkk suba lépp lu muy xeex boo deful ndànk ni mën nañ ko fa dugal donc moo tax mu leen di repousser. Soyons intelligents et faisons beaucoup attention ci manipulation de masse bi gars yi nekk di def ku moom média moom xelu askan wi ku moom média moom esprit doomu aadama yi parce que média mooy 4e pouvoir Sénégal rek ñoo xamul luy média Sénégal moom wax naa leen ko nee naa leen amul journaliste ay journaliste la am ay journaliste Sénégal métier journalistique représenté wul absolument rien mais en Europe en Amérique il y a des télés spécialisées yoo xam ni information sur information H24 am ay rajo spécialisé ci information sur information H24 am ay médias yoo xam ni seen 100% musique la ñuy teg musique am ay médias yoo xam ni 100% défilé de mode styliste la ñuy def ñoom dañuy catégoriser médias yi Sénégal ngay gis benn journaliste bu doon lépp. tey mi ngi ci mannequinat suba mu wax ci stylisme ginnaaw suba mu wax ci information ginnaaw suba mu dem ci mbër yi ginnaaw suba mu dem ci footballeur yi amuñu ay spécialistes quoi c'est des journalistes surnaturels ils parlent de tout et de rien ils sont partout journaliste jinne Sénégal nga koy fekk un journaliste boo xam ni yàlla da ko may xam-xam ci lépp bu ñu waxee football ay studio Diop Fall toog toj football ba nga taw ñu wax basket ay studio Diop Fall ñëw toj basket ba mu taw ñu wax lamb ay studio Diop Fall ñëw wax lamb ba nga taw ñu wax politique ay studio Diop Fall ñëw wax politique ba nga taw ñu loo wax waa ji tax ñoom dañoo ay ñoom Sénégal la forox xam naan journaliste buy dëmm ci kaaw bi ba ñëw Sénégal toog da ngay jommi parce que da ngay gis ay nit yoo xam ne ñoom dañoo judd rek xam lépp mën lépp loo laal ay spécialiste lañ ci loolu moo tax le journalisme au Sénégal gars jàppewuñ ko dara du tus parce que xamuñu sax lan mooy liggéey bi koo joxoon jaar naa CESTI jàngalewul déontologie bu doon CESTI mooy jàngal loolu kon dama ni ay professeur CESTI sax dañuy jaay fii seen taal yi ay professeur CESTI dañuy ay corrompus y en a des centaines de corrompus même ay directeur général journal corrompu bu ñu laa ñëwoon nag Sénégalais di leen gëmloo ni jaar naa ci école journaliste est-ce que école journaliste jox na la déontologie est-ce que école journaliste jox na la valeur jox na la ay vertu est-ce que am na lu leneen lu la jàngal ne corruption dafa xaraam